ay ca gaay yi ñu ngi char bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di bëggee di leen kontaane bu baax di leen jox seen wàccuwaay di gis commentaire yi di gis abonnement bi di leen ñaan ngeen continuer ci loolu ci lancer boobu ndax comme ni ma leen koy waxee rek seen site bi seen bi di Ndemen TV day yëngu ci 100% ci làmb lépp loo xamante ni da ngeen ko bëgg a gis ci làmb fii ngeen koy gisee seen chaîne bi mbër mu ngeen gëj a gis namm ko ñun Ndemen TV ñoo leen koy dindil mbokk yi tey nag ñu nekk fii ci diwaanu Pikine précisément ginnaaw raay fekk fi benn champion ndaanaan kenn dootu ko présenté ti ci làmb mu nekk ci ay dynamique yu baax macha allah bu bëree mu neex bu feccee mu neex toujours li may wax rek combat am toujours combat bu metti lay bëree combat yu metti lay bëree moom dafa xaw a niroog tuuti référence Eumeu Sène parce que boo xoolee ñoom seen combat du yomb day metti dañuy xeex dañuy bëre muy champion tey ñu ñëwoon fii ginnaaw raay seet si ko mbokk yi kooku mooy Boy Waranka mbokk yi balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy bàyyi Boy Waranka mu nuyoo ñu soog a dugg ci moom dugg ci biir waxtaan bi waxtaanee ko question réponse day tàng cër dugg ci yeneen facettes yoo xamante ni xamu leen ko woon ci seen champion bi tey incha allah rabbi ngeen ko xam mbokk yi bàyyi ñu nuyoo Boy Waranka soog a commencé liggéey bi Boy Waranka maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. waaw Babacar maa ngi lay fay bu baax a baax bu la nuyu di nuyu réalisateur bi ak doomu Pikine di ziar gaa yëpp sama gaa yi fi toog nii yëpp boo limee da ngay juum di bëggee ñëpp ak kullukum képp ko bëggee Boy Waranka te auzu billahi bismillah inna wali yàlla santaat yàlla bu baax julli ci yenente bi sant suñu ñaari waajur xam nga di sant képp ko jàppale Boy Waranka di sant képp ko doomu Pikine di sant képp ko doomu ginnaaw raay. loolu am na solo mbokk yi gis ngeen Boy Waranka nuyu na ay mbokkam ay am di jàmm nuyu balaa ñuy dugg nag gën a xuus Boy Waranka lu la andi ci làmb lu tax bëre bi doon la ci maam doon la ci baay wala ci lan la nga ñëwal ma tuuti li la dugal ci làmb. waaw comme ni nga koy waxee rek affaire moom du doon ci baay du doon ci maam mais ñun dañoo dëkk ci benn gox boo xam ne te boo fi juddoo rek boo bëreewul rek da ngay fubal muy Pikine rawatina xoolu Pikine muy ginnaaw raay comprendre nga ñun ñi nga gis ni yëpp ñuy ànd ci mel ne ay Mass Waranka yi ngay gis ak ñun ñëpp ñoo daan mbappadandoo ñoo daan ànd di foo di bëree ndoo di bëri ci école yeeg fu ne comprendre nga daa nekk milieu yoo xam ne maanaam boo fa nekkee voilà arrivé à un certain moment faw deretu làmb nekk ci yow wax dëgg neex yàlla loolu moo ñu gën a poussé ñu dugg ci làmb bëri nañ lu ne nag ba ñu doon booy ba bi ñu nekkee mag nii bëri nañ lu ne loo xalaat ay walkaak suukar rek lu ne bëri nañ ko wax dëgg neex yàlla waaw la dëgg ne dëgg la loolu moo la dugal ci làmb Boy Waranka jàng na école waaw Boy Waranka jàng na école ban classe la bàyyi Waranka waaw def na ci ni ñu koy waxatee am na déedéet wuyu ma Boy Waranka wax ma lu leer ban classe la Boy Waranka bàyyee parce que laaj nañ fi bu Siteu bërki dem mu moom C8 la bàyyee Boy Waranka fan la bàyyee non man moom waroon naa dem université ba biir vrai quoi war am naa bac am nga bac mais super ban bac nga am ban série am naa L2 la am L2 ban lycée Seydina Limamou Laye macha allah est-ce que loolu làmb xam nañ ko waaw làmb waaw peut-être que mën nañ kaa bañ a xam parce que comme ni ñu koy waxee rek xam nga làmb moom dafa nekk loo xam ne tey boo fa ñëwee dafa am slogan bu muy laaj li ma koy waxee rek lépp loo gis lu ne dafa am slogan am dafa am contexte am comprendre nga tey boo nekkee ci football dafa am lu mu laaj boo nekkee ci làmb aussi tamit dafa am lu mu laaj mais en dehors de loolu yëpp tey boo nekkee ak say gars yi dafa am loo xam ne moom ngay dundee ak population bi moom ngay dundee ak sa entourage quoi d'accord loolu dana nekk dëgg la loolu am na solo mbokk yi gis ngeen mbër yi Boy Waranka am na bac L2 lycée Limamou Laye la ko amee kon macha allah Boy Waranka mi est-ce que du looloo tax muy nax gars yi ci mayen ëpp leen niveau parce que dañ doon wax naan Boy Niang moo jàng ak lii ak lii mais gis nañ fi leneen loo xamante ni te biir ginnaaw raay la dëkk na leer parce que toujours dafa am benn étiquette bu ñuy takkal ginnaaw raay wala Pikine wala ñuy Boy Waranka di mbër di champion doon intellectuel am bac L2 macha allah ñu ñëw tuuti nag ci biir palmarès bi kañ ban année nga dugg ci làmb ji à part mbapat moom garaawul mais ban année nga dugg arène. waaw arène maa ngi ci dugg le 11 avril 2021 laa bëri sama premier combat. 2021 waaw 2021 le 11 avril. ma bëri ak Kona Mbaye yàlla may ma ci ndam. ci 2021 boobu tamit bëri waat naa ci sama deuxième combat am ci ndam. 2023 nag laa accéléré combat yi. waaw bëri presque 3 combats 2024 aussi tamit accéléré waat ba nii ci diggante bi daal def naa ci 11 combats. yaa ngi ci 11 combats. waaw nu mu demee 11 combats yi. waaw 11 combats 10 victoires benn défaite lañ am. waaw mais wuy ma gars yi mbokk gars yi dama bëgg dégg nga li Boy Waranka wax kii champion la 11 combats 10 victoires benn défaite kan moo la daan. Garo Gar moo ma daan moo nekk sama 9e combat sama premier grand combat. laa ñàkk sama diggante Garo Gar. sa diggante Garo Gar. ndeysaan yaa ngi jóge ci jeex jàmm. waaw maa ngi jóge ci jeex jàmm yaa ma gën a xam. noonu la demee nag mi sama 11e combat.
sa diggante ak ma daa woon daam. waaw gis nga waaw bu ma la waxee rek tey boo limee ay champion rek ngay lim wax dëgg neex yàlla xam nga tey kenn du tagg sa bopp mais doomu Pikine ñoom xam nañ li ñuy wax bu baax a baax voilà parce que ñun caaxaanuñ quoi wax dëgg na yàlla dafa am lu ñu bàyyi am ci luñ jublu te nag boo bàyyee dara jublu ci dara daal laaj fulla ak fayda xamal voilà ak Pastef voilà ñun nag fulla ak fayda ak Pastef boobu ak li mu laaj lépp dañ kaa joxe voilà noonu la demee nag wax dëgg neex yàlla waaw li waral gaynde gi ci biir géew waaw noonu la demee mooy li may wax rek dafa am loo xam ne lépp loo gis booy waral ko bii ma gis nii ak booy waral ko bi ma gis arène nationale ci biir géew dafa wute de waaw c'est normal parce que nee naa la tey lépp loo gis dafa am concept bu mu laaj nga arène nationale conception bu mu laaj dañ ko fay joxe bu mu mat sëkk waaye mais bu ñu génnee arène nationale tamit dañoo xam ne ay doomu aadama lañ ñuy dund comme nit ñi waaw kenn duñu xeeb ci dara wax dëgg neex yàlla voilà noonu la demee nag loolu am na solo dëgg la fu promoteur yi toll ñu ngi woote waaw ñu ngi wax ba démb moo ci mujj wax dëgg neex yàlla waaw comme ni ma ko waxee léegi xam nga tey mënoo bëre 11 combats comprendre nga li ma la am 10 victoires nga daan say mbër yoo xam ne gaa yi leen di dégg nga def palmarès bu rafet comprendre nga ba pare nga bëgg di waaye diloo sa bopp loolu du ma ko def mukk comprendre nga gis nga ñun bu ñu xamul sa valeur yow da ngay xam sa valeur bu la kenn gëmul nga gëm sa bopp man noonu laay doxee quoi man du ma saam sama dara comprendre nga man te tëjuloo ma sama porte kenn képp ku soxla sama combat ba mu contacté dama bëre comprendre nga mais tamit damay xamal gars yi ni ñun duñu ay ngaaka ñun dañoo jàng en fait les bancs comprendre nga li ma la wax ñun dañoo am plan de carrière dafa am fu ñu viser suñu bët dugguñ ci làmb pour dugg ci làmb rek dañoo dugg ci làmb pour am fu ñu àgg effectivement dañ dugg ci làmb am fu ñu teg suñu bët loolu la ñuy jëlee te nag gis nga yoon lépp loo gis rek dafa am yoon bu mu laaj feene boo bëggee àgg bëgg a wiiri ne dinaa sori bala ma àgg dina métti lool waaye gis nga fee ma viser yoon boobu rek laay jaar incha allah bu neexee yàlla du ma jaata jaatal waaw ñun ñuy wax ay mbër mais am na mbër yoo xam ne man dama koy waxee rek am na mbër yoo xam ne man du ma bëri ñëw actuellement ñu tax comprendre ma du ma bëri ñoom actuellement man du ma may benn paa loxo ñoom ñooy paa yi booy war a gis mbër boo xam ne dafa nekk ci saako yi comme moo nekk ci saako yi jaayante ba nekk ci nekk di kër ba muy bëre yow xalaatoo bëre sax waaw parce que ñun adversaire yi ñu fi wax nii yëpp yow da nga xool ne ba ñuy bëre yow xalaatoo bëre kan lañ la wax waaw xam nga rek gars yi boo limee seen tur waaw wuy ma day leer kan lañ la wax boo limee seen tur li yàlla xam doy na comme am na mbër yoo xam ne tey bëri ñoom amuluma benn avantage voilà man sama morom laay am bala ma am koo xam ne moo ngi ci yoon bi comprendre nga li ma la comme ñu ànd dem quoi du ma may kenn loxo man dëgg na yàlla parce que dama kaa jaayante dangay gis mbër yoo xam ne tey ba ñuy bëre yow xalaatoo bëre comprendre nga li ma la tey maa ngi TikTok bi barki demoo Ndiaye maa ngi gis ay man leen Ndakaaru Ndiaye benn adversaire laa fa am muy Arafas bëre ma fa keneen defal ndànk booy waran ko damaa déggul Arafas ban Arafas ngay wax bu yëmbal wala ban Arafas dama Ndakaaru Ndiaye yaa ngi may dégg Ndakaaru Jël Diop benn adversaire laa fa am moo fi bëre muy Jël Diop Sangomar yaa may dégg barki Seydina Mohamed moo ko jàppee jàngal ko bëre yow kan ngay jàngal bëre yi Jël Diop Sangomar ma la ma ne lamb moo am ay bàjjan ak i tànta MMA ñu leen di puus man sama yoon dafa xat de sawaay yoon bu tàng jër laa jël barki Seydina waran ko wuy ma nañ waxtaan man dama fam man da nga juum man Arafas ngay wax Arafas ñu war a bëre ko ma seen la wax juum ma ne dama ne maa ngi gis booy xam nga booy boo fi nekkee tudd seen tur sax dañ lay kii ay booy Dakar rek ay yu kenn xamul booy Dakar yéen ñaar combat la yaa may dégg combat la man du ma may benn paa bu dem ba dégg booy Dakar waran ko combat la wala du combat nga li ma la du moom kese wax nañ ma fi ay mbër yu bëri ay tënkee ci yéen yi am na ay mbër yu ñu ma fa wax mbër yu nekkoon ci kalaaf fi kërti ba sonn am fa ay defet ñu bëgg ma leen jox du ma bëri ma ak ñoom waaye yow Arafat am na combat léegi kan ngay bëreel yow koy bëre booy waran ko man dama Tapha Mbeur maa ngi moom mooy lamb actuellement comme Talfa daw na Tapha Mbeur na ñëw ñu bëre yow Tapha Mbeur mbaa li ko jóob doo def baat ak tontu moo tax waran ko nga bëgg man ku dul Tapha Mbeur sax barki Seydina Mohamed doyoo ma galaxandiku ñang baalo Tapha Mbeur ñun ñooy samay adversaire ci lamb waran ko yaram bi tàng na de ñooy samay adversaire ci lamb yaa may dégg ñang baalo Tapha Mbeur ñooy samay adversaire actuellement mais ñang baalo fi mu toll nii am na combat moom Mbaye Gouy Gui fi mu toll nii Tapha Mbeur moom amagul ci li ma déggagum mais xanaa Tapha Mbeur baax na waaw Tapha Mbeur bu ñëwee mooy loolu ma jaarale comme fi ma daan jaarale gars yi rek noonu la demee nag yaa ma gën a xam waxal ak Tapha Mbeur dama koy woo téléphone jëli ko suba incha allah mu waxal ak dama ne Tapha Mbeur boo ñëwee ma jaarale comme fi ma doon jaarale gars yi Tapha Mbeur amul lenn lu ma mën a kii ci làmb du dara cadre palmarès bu ngeen waxee ma wax ñun ñëpp dañuy toog xaar maa ngi ëpp champion yi ma daan maa ngi gën a dis palmarès foofu li ma tuuti voilà yaa ma gën a xam li ma ci tuuti ñi nga daan John Karabu école de Balla Gaye dama kaa door moom daw génn saako champion yaa may dégg Dame Signor maa moom baat ak tontu la voilà jeex jaamu kenn ku ci ne xam ne lu waay soxor xam na ni mooy DG booy yëpp la tegale daan jeex jaamu booy yëpp la daan yaa may dégg la ilaha illallah voilà comprendre nga noonu la demee maag boobu rek ñoo ko fi daan nga comprendre nga agogo bu parcelle
agogo benn voyage laa ko def. dëgg la comprendre nga ak am na yoo xam ne mënoo fee nekk di lim jëmale fajar quoi. comprendre nga. non Boy Waranka dëgg moo neex. champion Boy Waranka loolu làmb nangu nañ ko. loolu moom làmb nangu nañ ko mais moom dafa am mbër làmb la dafa am mbër wóolu waa ji nee na boo ñëwee mu jaaral la ni mu doon jaarale gars yi naa la seet si ma xool yow lan ngay wax. jeex na nag nu ma koy waxee rek. bu paree rek naaj mais dama koy waxaat dafa am beneen message bu may lancé waat quoi di leen xamal ne maanaam ñun ay mbër lañ quoi. c'est comprendre nga la wax ci làmb lañ nekk. duñu xaar kenn. maanaam fii da ngay gis maanaam da nga ciy gis yoo xam ne comme ni ma koy waxee léegi rek da ngay gis ne maanaam làmb ji dafa am ay bàjjan ak ay tànt. voilà man ku nekk sa plateau di xaar ma woo la pour nga dem a kaay wala pour nga da ngay nax sa bopp man nee naa la bu dul dara damaa def man xam naa sama bopp xam naa sama bopp dafa am ci lu ma nekk comprendre nga ma la mais lamb tey dafa doy waar c'est comprendre nga ma la boo moytul tuuti rek mbala boo góorgóorlu tuuti rek xamoo fi nga teg si tànk rek gars dañ lay mujjee sous-estimé dama koy waxee di ko waxaat du ma woo benn journaliste du ma woo kenn bu weesoo sama doom sama yéen ñi nga xam ne tey samay mbokk Pikinois lañ sa comprendre nga li ma wax samay mbokk Pikinois ngeen wax dëgg neex yàlla yéen ci lu rafet rek ngeen di dox ñëpp xam nañ loolu quoi wax dëgg neex yàlla comprendre nga tàggu woo leen kenn te ñëpp ngeen yemale voilà muy man ak keneen ngeen ci yemale quoi mais ni ma koy waxee lamb tey dafa toll foo xam ne dangay gis li ci nekk maanaam ak li laxasu ci suuf dafa bari c'est comprendre man ñun dañoo nekk suñu yoon comprendre taalawuñ kenn loxo ñaanuñu kenn loxo dañoo gëm suñu bopp te dañ fi ñu jëm nag day gaaw wala mu yéex rek mais ñun xam nañ ne incha allahu rabbi dañ fay am accès te dañ fay àgg luñ def mënuñu kaa xañ lu ñu war a am ñun def mënuñu kaa xañ ku dul yàlla suñu borom parce que bu ñëpp àndoon ne tamit dañ lay sot te yàlla nangu ko kenn mënu ci dara yow tamit loo bëgg mbir te yàlla nangu ko alaa kulli xaal du am voilà kon ñun lépp ñu ngi ko teg ci lépp rek ñu ngi ko teg ci suñu borom quoi wax dëgg neex yàlla ñu ngi jafandu ci suñu borom te gëm na ñun yoon buñu jëm du yomb quoi dina métti mais yàgg suñu objectif incha allah rabbi dañ ko atteindre dëgg la loolu am na solo boo gisee bu jeex jaam kii Boy Waranka ni mu waxee waxtaan bi macha allah leer na nañ li mu wax dëgg la parce que boo xoolee làmb ji tamit ni mu ko waxee mënuñu bañ loolu champion la doon na champion boo xam ne man jàpp naa ne waratul topp ci benn télé wala benn site internet naan ko kaay wala invité ma ñi mel ni dañ leen war di wane ñu génn parce que ku nekk ci 11 combats 10 victoires benn défaite loolu jafe na ci boo yi nga gis tey ji ñuy tudd ci làmb ko ci am kon champion la gars yi dama bëgg ngeen waxtaan ak moom promoteur yi ngeen wax ak moom fay ko li nga xamante ni mooy jaaru parce que duggul ci làmb pour fort daf fi dugg pour tedd ci teral ci ay waajuram ak képp ku ci xaj kon nañ ko jox ci xaalis bi parce que wane na loo xamante ni war na mën a lekk ci xaalis bi bu ma jógee ci loolu damay dem ci le 30 novembre diggante ki nga xamante ni seen doomu ndey Prince mook Mor Kankang combat boobu ñu ngi koy waajee waaw ñu ngi koy waajee comme ni ñu ko doon wat comme ni ñu daan waajee yeneen combat yi rek wax dëgg neex yàlla sa guddi ñun ñëpp 100% beeg yëpp ñu ngi dajee géej ñoo ngi entraîné comme ni mu waree waaw te ñoo ngi di waajal lépp wax dëgg neex yàlla di ko ñaanal tamit yàlla defal ko ci ndam mu seddu guy te am nañ ci yaakaar incha allah rek bu neexee yàlla gis ngeen Mor noo gisuñu ko de wax dëgg neex yàlla mais gis nañ Prince quoi loolu wóor na noonu demee non loolu dara man gis naa Mor non loolu dara Mor mu méttiwul laaj ma nu mu mel Mor lu mu mel rek fii la boojee man de lu ma wax mënu dóor ba mu tëggalee sa xel lu mu ci jaay war naa mën a dóor bay dóoree yow xanaa ku mun dóor mooy dóoree ay borom kele na de moom googu rek moom la jël yoonu boppam rek yooyu di kankan bi la loolu la wax de moom la rek journée boobu nag Pikine da ciy bëri Fils de Mbaye Gueye Fils de BM waaw Fils de Mbaye Gueye moom aussi tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko ci ndam lu seddu guy képp ku ci doomu Pikine di ci bëri rek ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla defal ndam lu seddu guy wax dëgg neex yàlla waaw noonu la demee nag ñun moom ñeneen ñi xamuñu leen mais suñuy mbër moom ñu ngi nekk ak ñoom ñu ngi liggéey te am nañ ci ñoom yaakaar yàlla na leen yàlla defal ndam incha allah loolu am na solo mbokk yi léegi dañuy bàyyi mbër kàddu gu mujj message booy wax ci làmb parce que boo xoolee fan yi ñu ngi doon wax ci diggante jugee ci CNG dem ci fédération affaire yi xaw a retard ministre bi génnee benn arrêté comme si que mën nañ continuer làmb mais CNG bi doxal mais en attendant ñu waxtaan pour mën a def fédération ñu gisee loolu làmb nga dajale ko résumé ko mën a tàggatoo ñu ba kii. waaw làmb moom ni ma koy waxee rek à part affaire doomu nijaay doomu bàjjen bi nekk ci làmb amul beneen jafe-jafe. comprendre que à part doomu nijaay doomu bàjjen bi gars yi jéem a dawale ci làmb. pour man làmb amul beneen jafe-jafe ay fédération bi yooyu. tout de fait man sax maa comprendre man mi nga xam ne jàng naa comprendre ma sax cadre fédération ni muy doxee. ci làmb. comprendre nga li ma la wax. kon nit ñi bul ñëw di leen imposer loo xam ne li yàlla xam doy na. peut-être que tamit ñoom loolu ñuy imposer peut-être avantage u làmb mu ngi ci. bu fekkee tamit avantage u làmb mu ngi ci kon yàlla na ko yàlla wéyal rek bu fekkee tamit suñu avantage newu ji kon loolu yàlla ñu ko jël tegoo ko nele mais man pour man làmb amul jafe-jafe quoi actuellement loolu am na solo loolu laa gis waaw dëgg la looy wax promoteur yi ak mbër yi nga xamante ni ñooy sa adversaire kàddu gu mujj gi nga jaare foofu tàggatoo waaw ni ma koy waxee rek man moom sama adversaire xam nañ seen bopp ñu ma war a bëre xam nañ seen bopp comprendre nga li ma la wax man tamit amul benn problème man tamit nekkuma fi pour benn promoteur maa ngi fi ngir ñëpp képp ku bëgg sama làmb ba ma contacté bu ñu juboowee
mooy loolu wax dëgg na yàlla ni ma koy waxee tamit ñun tamit saa yi dañoo def li ñuy def suñu làmb dañoo def suñu preuve ci làmb comprendre nga li ma la wax képp ku ma contacté fay ma lu ko jar jox ma adversaire boo xam ne tamit adversaire bu jaadu la ma bëre ku ma fay lu ko jar tamit ma toog di entraîner rek yaaxamte wu ma quoi def naa 11 combats actuellement nii waaw gars yi ni ma koy waxee rek gars yi yaaxamte nañ ko loolu ñoom ñu koy wax fuñ toll léegi moo ci mujj billaahi fu ne leen lay message bi la ko am mais tamit ni ma koy waxee rek tépp moo gën yéet quoi parce que ay ndaw lañ comprendre nga te yoonu ndaw tamit du gaaw voilà kon nañ def nànk rek incha allahu rabbi buy ñëw rek na gën suñu quoi waaw te tamit li ma koy waxaatee rek dañoo def suñu preuve lu ma bëri ci n'importe quel kase moo bëri ak n'importe quel mbër incha allah loolu am na solo mbokk yi tey gis ngeen ñu ngi woon fii Pikine ginnaaw raay set champion bi nga xamante ni mooy Boy Waranka waxtaan nañ promoteur yi Baye Ndiaye comme yow yaay décanté affaire yi démb rek taxawal nga yu bari ci champion la 11 combats 10 victoires benn défaite kooku làmb boo doon jeex ci booy yi ku def loolu du am te 2021 la dugg ci làmb ñu ngi jëm 2026 wutal ko ci combat yi seetil Tapha Mbeur moom pare na seetil Tapha Mbeur ñu bëre nga fay leen lu jaabi ñu bëre loolu mooy yoon champion la parce que wane na ay preuve dafa war a bëre parce que tamit bu ku ma fay lu jaab du ma bëre waxin la parce que toogaay bi jëriñu ko dara temps bi day dem ñu ngi liggéey mais dafa war a bëre Baye Ndiaye jàpp ci nga tëgal ko makan yéen ñëpp Ndiaye production Fallou Ndiaye yéen ñëpp laay waxal Boy Waranka mu ngi nii yéen a ma gën a xam Boy Waranka jël leen ko wutal ko adversaire mu bëre kaddu gu mujj waaw comme noonu rek waaw tàggatoo waat bi la nuyuwaat waaw di nuyuwaat Habib bu Pikine wax dëgg na yàlla moom aussi tamit comme ni ma ko waxee toujours waaw Habib bu Pikine gars yi nañ ko gën a gëstuwaat gars yi nañ ko gën a bàyyiwaat xel doomu Pikine yi wax dëgg na yàlla kenn yëkkatiwul dërëmam di ko jox kenn yëkkatiwul 100 francs am di ko jox mu jënd connexion à chaque fois ñu ngi gis ni muy maanaam liggéey bu am solo bu muy def comme ci wàllum làmb rawatina fii ci biir Pikine te nit tamit buy def lu am solo ci ba muy dund yow teelal taxaw nga teewmaañu loolu bul bàyyi ba mu am jafe-jafe wala mu am gàllankoor wala ëllëg gisatoo ko nga bëgg a taxaw di teewmaañu loolu amul njëriñ waaw nit bu lay defal lu baax te séntu ci dara yow tamit loolu day taxaw di ko fasal yéen ñuy doomu Pikine tamit ñu leen koy waxaat am du cadre am du cadre xaalis kase mais kii taxaw à chaque fois di la tiitaroo xamal ma la di taxaw ci internet bi fu ne di la tudd sa tur yow boo demee ci plateau ak fu mu munti doon moom tamit yëkkati ko comprendre nga gars yi parce que moom ambassadeur la biir Pikine kenn gën ko fee doon ambassadeur yow aussi tamit wax dëgg neex yàlla comme ni ma koy waxee rek affaire yi rafet na trop ñu ngi gis liggéey bi macha allah voilà kon ñu mel ni yéen maanaam day jaadu à chaque fois fu ñu toll di leen tudd di leen béggee aussi tamit parce que yéen ngi def loo xam ne seen du waran ci dara waaw loolu tamit dafa am solo di nuyuwaat sama gars yi rawatina Mass Waranka mi nga xam ne maa moom benn lañ te duñ ñaar comprendre que lu ñu am maa moom waaw ni ma koy waxee mënu maa wax ci moom quoi wax dëgg neex yàlla rek moo ñuy seede gars yëpp sama staff bi waaw ku ci mel ni aara sama mag wax dëgg neex yàlla day sonn sama lamb trop dëgg neex yàlla day sonn sama lamb lu mu am daanaka sama lamb la yam comprendre nga sama staff yëpp ñoom Mame Saliou Pa Alina ku ci mel ni ñoom jaaji maa leen bëggee bu baax a baax ñoom daay daam ak camarade nga Pape Diouf gars yi boo limee da ngay jëm ñoom Aliou di nuyu Baye Mourou bu baax a baax di ñaanal tamit Ndeye Ami Fall mi nga xam ne suñu jigéen la woon nekkoon ci staff bi nekkoon ci fans club bi yàlla moom ko ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm fu mu jëm gënal ko fu mu jógee Baye Sa Dieng aussi tamit daan sonn ci lamb bi trop daanaka sax dernier guddi moo doon teg fii café moom aussi tamit semaine passée mu décédé ñu koy ñaanal yàlla ko yàlla xaare aljana di ñaanal Bamba ak ñu fi jógee ñëpp Mame Saliou aussi tamit moom it mu am décédé bu métti keroog taawu yaayam décédé moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla ko yàlla xaare bi aljana koy seet di nuyuwaat sama gars yi fi toog yëpp ñu am voilà mafia ñoom am bu Waranka ay bëggee ñoom jaata papa ay Modou waaw ak waa Waranka famille bi tamit ñëpp maa leen bëggee ñoom am bu Waranka Thierno Waranka Ras Jazz Mass waaw képp kuy bëggee Waranka rek nekk ci TikTok bi di ko yëngal rek maa lay bëggee bu baax a baax ñoom Baba Kaye yaa ngi xam daal incha allah waaw noonu lay demee parce que macha allah mbokk yi tey jii lii lañ leen andiloon fii ci ginnaaw raay fekk fi gars yi comme ni ma leen ko waxee champion bi Boy Waranka xam naa da leen jox di daje rek ci yeneen émission ci kanam tuuti bu soobee yàlla dinañ fi del si waat xool su mbër fu mu toll dinañ ànd ak moom ba combat am taxaw incha allah parce que dafa bokk ci làmb jërë ngeen jëf xam naa ñu jox dig daje rek ba beneen émission incha allah jaajëf